mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. di ziar ñëpp doon seen wàccuwaay di ñaan suñu borom si tubaab bi dafa ñu jàmm teewal la fa ñu cat ba jour incha allah yàlla may ñu ndam incha allah. ndigal ki nga xamante ne moom mooy Zarko nee na waa Géejawaay yéen a ko yëpp mais Sa Thiès yëbu ko lay wax ci loolu. loolu da koy wax keneen dañ naan caga kenn ko na ñaar yoon mais ma ñam moo jëlee mais ma ñamaat yëpp jëfewul quoi ma ñam moo jëlee ma ñamat mais ñamat léegi ñu doxal xam ngeen li may wax léegi ñu doxal kër yi xam nañ ne ñamat xam ngeen ne ñamat mais ñamat lañ jëfee waaw gars yi waaw ñoom ñoo gisee abay ji xam nañ ne ñam moo jëfee mais ñamat lañ jëfee waaw ñamat jëfee mais ñamat jëfee Sa Thiès Zarko cagaam la jour bi la inshallah waaw dama ne Sa Thiès Zarko cagaam la ñamoon na ko dafay ñëwaat incha allah waaw parce que maa ngi wax dëgg waaw dëgg bi nga ragal ko am dëgg wax la neex li ñu wax lu neex incha allah non Zarko màgg na Sa Thiès màgg na Zarko mën na mag Sa Thiès fu Zarko màgg na Zarko daa màgg waaw loolu Sa Thiès dañu ko jàngal bu bëre parce que doomu mbër la Balla Gaye magam loolu la doon promesse de Balla Gaye sama mag moom nag mooy choix bi bis mi mooy àddina waaw moom laa wax tey bis mi mooy àddina Sa Thiès mooy sa àddina mooy moo koy tax mu dugg si tour de grand day ñëw moo koy tax a delluwaat si moom nag mooy choisir bu dee daa bëgg 100 millions day dagg bu dee bëgg del si day nuwee yooyu la daal moo tax ñu koy ñaar yaay suura ko ko ndam mais kàddu ko ngeen di déedéet di ko argumenté nekkul du ko indi pression non pression parce que mënoo daan ay at bàyyi ko fi bu doxal ba dab la kon xam nga ne sa dox yàlla ama dëgg ne ko xam nga daa bëgg di wax dëgg xam nga yaa xam ne dëgg daa war a wax donc combat bi mooy àddinaam waaw nañ ñaan yàlla mu suturaal ko may ko ndam yàlla ko yàlla may ndam ban Sa Thiès lañ mën a xaar dimanche non Sa Thiès moom ko xam ko ne ko mu am ak muy ñàkk fu la fay rek wala si géew xaarul benn mbër lu mu sëwut ak benn mbër day ñëw bokk li mu war a lu mu am jël ndax moom ndam kenn mayu ko sa bopp ñu xamul fu ndam nekk dañoo saw te defal jot rek mais ndam yàlla moo koy may waaw dañoo gis beneen façon Sa Thiès combat bi dafa mel ni daf ko jëlee ak perfection non combat bi nag moo gën a légère bu ñu ko jëlee parce que man sax ma ko su ma la waxee contact waaw mooy àdduna waaw légère mooy que ni moom dafa bàyyi lu bëri xam nga ñu ñuy pression daa nga dañuy ànd ak yow bëgg la ba duñ la dañ lay yem àdduna bi quoi moo tax ñoom mooy àdduna mën a daal loolu koy xam téye ko mais doo ko bëri waale yàlla mooy may ndama mën na may ku nekk ndam waxuma loolu waxin la ko waa dégg na laaj mooy àdduna mooy say bés bu daanee sa ko forcément day bëri mën loolu lay war a tafaati mais pourquoi pas ñaan wax yaa bu lay xëyee mënu ko bëri ñooñu foofu borom mooy àdduna te ñooñu mooy xaalis bi te ñun ñëpp xaalis yi bàyyi moo tax ngeen téye seen lu ko kon actuellement nii Sa Thiès ñu la déggee moo gën a soxla lamb bi moo ko war a gën a soxla parce que dafa jóge si deret daan nit mu taxawaat dëkk la su ko daanee day ne da ngaa dellu ginnaaw moom avance kon du nangu loolu ñun dañ koy duma dañ koy dox Sa Thiès du xaar Zarko ñaanuñ ko dara ba ñëw isa bi dañ koy sal mu ñëw taxaw dëggal ba woon Sa Thiès na def lépp incha allah non déwén mbër ñoo entraîné di déwén mbër xam lamb xam ñëpp ku ñu jàkkaarloo ma nga xam li nga fooyee li nga mën a gis nañu sport bi si kaw Sa Thiès ko moom waaw Sa Thiès lamb juum la sama juum mais luy juum mënu ko sa kaw mu seddal juum nan daale mbaam ay sawu mbaam ak sawu nag ak sawu nit nan daale sawu moom sotti ko Sa Thiès yooyu ay détail la rek ok waaw waaw moom moo si yàq lu bari waaw non Sa Thiès professionnel bi toll moom nit ñi tey ñu ko wax ne day jóge si ay détail wala bëre bay bëre Saka Baldé yow ko ma àddina ma toog 4 ans bëre ma moom mu toog 9 ans daanul ma ñëw jàng sama baxan daan ko non foofu lañ waxee quoi mais Sa Thiès mënut a def lu mu mën def lu amul yàlla mooy may ndam li ko war lay def li mu liggéey su ko defee day am ndam te incha allah dina ko def Zarko du ko téye
loolu la rek foofu laa waxee quoi. su ma la waxoon arbitre na Zarko Sadio jox na si kawam dégg na ko Zarko kaaw la Sadio foofu day kaaw soxla Sadio bépp dugg si tànk yi daal waaye jeex na lamb jeex Sadio daal Sadio daal dañu sax sama doom Sadio gis naa ne mu bes baax alhamdulilah ñoom sàcc ñu ko ay sàcc lañ mais sàcc ñu ay sàcc lañ mais maa ngi béy ñoom ñëpp gën a yu ay pimpe gën a yu ay sàcc moom woo dara ci appel bi non man xam nga yow gis nga waaw li mu wax nee na Siteu bu jàppee Balla Gaye da koy dóor ba tey wax rek ngeen jàpp saaga promo pimpi yow xanaa do am nga Fatou Wara mënul daan Balla Fatou Wara daa nekk suñu koñ amul yaram bi na amee ma yaram ba lay dafa réew Fatou Wara yéen nag am na loolu